Sénégal yëngu na laaj ma ko koy yëngal Niankou de moo koy yëngal Niankou mbaqe gi ku ci moytuwul sa bët mën na cee fuqe Niankou mbaqe gi xoolal ku ci moytuwul sa bët mën na cee tuuru xeeb na xeer ya ba tax na wut na ay polom xeeb na xeer ya ba tax wut na ay polom hey wut na ay polom bilaay wut na ay polom hey wut na ay polom Niankou te ma koy wayal Niankou daal dafa réew ba dof xoolal Niankou dof bu yenu sagaram de lay wayal sama gars yi nama naa leen nag lépp jàmm ça va lépp jàmm waay nga am jàmm kaay leen nii kaay leen nii baax ça va yow foog ñëwal nii taxawal nii yow sama xarit nga rek yaa ngi jàmm baax sëñ bi waaw ça va ça va yéen a ngi jàmm waaw yaa ngi jàmm waaw naka tàngaay bi nag sant ba mbokk nag maka gi mooy louvément li rek fi ci laa fi jàmm ak min ñu leew ñi depuis am koñ bi dafa am ay louvément taxul ko fi mbaq rek ne ko may dama ko ko kii pax la de maanaam gis su gis pax da nga fi fox bëri na xam nga rek am li nga fox d'abord da nga fox ñun loolu indiwuñu fi. la man damaa ñëw fii. waaw ñëw yaa gis sa boy yi fii am sa locataire yi fii boy yi moom. mooy xale yi ci kër gi xale yi boy moom. doon boy bu loolu noonu. boobu laa soxla woon xool ma lay sol xool ba nga jox xool booy mënu ko yor xool mën nga ko jox xool ma ñaadu ko booy man taxawal yow ay mën nga koy jox ma ñàddu ko mel ko yolum xal yow démb ba léegi maa lay xool foo nekkoon. yow de yow man de depuis démb ba tey damaa feebar xam nga rek. ah yow mënoon boo ma ko waxoon ma seet. loolu tax parce que ñu ci kër gi yëpp moom man xooluma leen te yow moom yow yaa sama xarit moo tax moom su ma la gisul rek daanaka du ma am lu ma neex. ah loolu am na. waaw xam nga ne maanaam yow sax yemale ma la ak ñee. waaw man tamit yemale ma la ak kenn. moo tax bu Niankou dof bi génnee ma mën a profité pour lii ndax moom jotaay bu mu fekk yàq ko. bàyyil mu kook dafa soxor. nu muy def man la iñaane de yow iñaane mu la parce que man toog gi may toog ak yow loolu noonu moo ko du neex te man loolu moo ma gënal. weer wee jàll fay woon moom baara naa la may naa la ko ñi ci def may nga ma ko dama leen di génne sama xarit nga xam nga rek jaaw gën a xam lu waay ci la wala bokku ci ci la bokk man war na laa neex di waaw neex na moom ndax man sax daanaka ba daal nekk na loo xam ne loo bëgg daal ci laay dox bu la neexoon kër gi ma jox la ko def sa tur wax nga dëgg léegi xam nga nag ngay def loolu nga wax noonu daal kontaan naa si kayitu kër googu kon dégg nga da nga siy bind sama tur jigéen nga koy bëgg xal la ñuy ñaatu wala nag wala gaynde xam nga rek boo gisee dama xam nga am nga xam kii dafa dof bu ko déglu kii mi ngi dem fee ñu wax li ñuy wax ma gis booy bi ni ko nañ ànd ak ñoom Niankou am na benn booy bu mool bu fa nekk waaye mu lijjantil ma ko waaye kii dof la rek yow fi ay di kii dof fenn kii loolu yow pax li nga ma waxoon yow ki loolu mais xam nga rek jàkkaarloo moom fi nga mais booy xool booy bi xool fan yëpp xool maa ngi ko topp naan xool fan yi def xool yow déglu ma yow xoolal li nga wax kenn xamu ko ngay mel ku wéla di nii noonu kii man nga koy may ma ñëw la sa ngénte li sax nga sol mooy loolu yow teel nga fan naa ne yow da ngay ñëw waaw xamul dara kër gi suñu kër gi dafa jàkkaarloog man suñu kër gi laa bëgg ngeen génn ko léegi génn kii baa doole la dañu la li ànd rek kii nii dafa am lu ma bëgg lu mel na dama bëgg nga jug feccal ma fecc nag moom mënoo seet leneen nag déedéet ci la bokk nga ngay juruloo bu dee da ngaa bëgg ma kontaan dëgg jugal nga feccal bëgg naa nga kontaan nag waaye am na ci loo xam ne nag boo ma ko bëggee def loo tamit nag nekkul ne yaay sama xarit waay jugal waaye baa du yàgg rek lëmbal lay doon rek de non mag moom du lëmbal déedéet foog nga lëmbal lëmbaloon fii dafa génn àdduna xam nga Niankou dafa génn da ngay lëmbal balaa muy ñëw Niankou moom bu ñëwee léppay tas dañu fi bett rek te moom xam nga ko déedéet duñu bett jugal la yor ak lansam te jugal rek fekkee day daal jugal waaw nag gaaw tuuti rek baa du yàgg waaye lëmbal lëm mag moom ay waay waay ñëw dee ma ko door wala ngay door dafa wow nag dafa naan waaw dem na seen yoon sax demee waaw Niankou ngay dàq lu tax ñuy dàq léegi indi 100 francs waaw yow ma 100 francs la jox indi 100 francs nga ne yow la 100 waaw 100 francs yow indi 100 francs indi 100 francs xoj fii jox ma muy dala nga naan ay xoj bu ñu xool nag ñëw leen fii Niankou taxawal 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 fii taxawal taxawal allez
waaw. kii ñaata. boo ma lii 100 francs la bëgg. waaw di 100 francs jël 100 francs yi boo ma lii 100. taxawal lii moo ëpp 100 francs lii. boo ma lii yàlla xaalis compter ma wax la ñaata la 100 francs. lii ñaata 100 francs la. lii 100 francs yu bëri la kenn mënu koo compter. 100 francs 100 francs 100 francs. dafa bàyyi. mais wax la bu ma naan xam. li nga xam ne li nga xam ne nag après ma dafa yàgg si njabar ji. nga ñëwal ma sama gel. bilaay booy bi wax na ko. xoolal 100 francs yi maa ngi moo ko bokk 100 francs yi maa ngi ko bokk xoolal. xoolal ba joxe booy bi ma ne la. yow li nga kenn xamu ko waaye léegi jël leen. ñoo bokk maa ko may léegi dem leen fee ñëw. laa fi ñëwaat dama wax lu dem leen loolu day amul loolu. waaw kañ laa fi ñëw wax kañ nga ñëw. suba nga ñëw suba boo ñëwee may la demal. ay 10 heures jeex na sax. xam waaw ñaan jugal foofu nga ma leb xaaj ni jugal foofu. waaw nga ma leb xaaj maa ko wax. Sénégal yëngu na laaj ma ko koy yëngal Niankou de moo koy yëngal. Ndiankou mbaqe gi ku ci moytuwul sa bët mën na ceeb. yow bi naka te lëmb rek ngay def. man Ndiaye dama yàq lëmbal. ñëw na nag. waxoon naa la ko lii ñëw na. ani tàng ma moccal la ko. day métti kii dafa faxa ci tàng bii ma koy moccal suubu yow naa suuf trop Niankou. sedd naa. damay daanu kon baax na yow dimbaleen ñu ni waaw yow lan la. Sara bi bu ñëwee nga dem ba lele rek la bu ñu fontoo lan la yow. toogal yow. manto dafa lal affaire boo ko kii doo ko def dara. bala nga ko laaj ci man ngay njëkk kii doo ko def dara. bàyyi ko rek. soom nga trop. yow liggéey yow yaa nekk fii yow li la ma xale bu ndaw bii nii. man ba nga yaa ngi ko lëmbal. baa nga mi di metti ma koy moccal nga lëmbal. kii woo la fen yow xamal ni ngay dama lay defal. yow doo rek la. xamal ni ngay waxee man sa nijaay la. defaleel. xamal ni ngay waxee man sa nijaay la. toogal. dimbali ma indi wu ma fi ba yow. yow may ma jàmm yow Niankou yow lan moo tax bëgg am bànneex yow lan moo tax saa yi ma toogee rek pour am bànneex nga xañ ma ko. toogal fii ngay fii. waaw bàyyi ma. léegi léegi ba li ngay def léegi sama sigil da nga bàyyi fecc. ba bàyyi naa da nga fecc rek. déedéet loolu ma fecc. yow la war a fecc. yow baa jigéen yow da nga yaakaar yow nag yaa fay tulaa mil yow ni yaay. Niankou sa nijaay laa def. waaye di ma la ko xamal ni ngay wax ak man. Niankou yaa may gaañ. mu buddi yaa may gaañ. bind naa benn tëgg. yaa may gaañ buddi waat taxaw buddi waat. Niankou yaa may gaañ. loolu rek la. Niankou yaa may gaañ waaye yow xam nga. jógal fii yow dinaa jug say mbir yow. waaye yow ñaaw bëgg na yaay waay tey dama jéego da nga xoolal mbaq gi ak xoolal fat lekk wër ba léegi